li gën a fës ci réew mi dañ koy doole coalition bu bees bi nga xam ne si ne opposition bi doon nañ ko taxawal démb ñoom Bougane Gueye ak ñoom Khalifa Sall mais daal mbir ma fa mujj neexul seen première réunion fañ nekk di waxtaan pour xool naka la ñuy def ba booloo doon benn fa la xuloo ba tàmbalee lii mbaa dina jëm kanam loolu mooy question bi Sénégal yëpp samp ndax mbir moo xam ne si ne taxawagut xuloo di ci am wax di am ba ñu jàpp ay nit di génne mbaa duñ mujjee génn par benn ba mbir ma jeex tàkk waaye ci biir ndaje ma daal xamee nañ ci carrément que ni dañoo pare pour opposer wu ci nguuru Bassirou Diomaye Faye gi ak premier ministre am di Ousmane Sonko xam ne nañ tamit ñi ngi waaj benn manifestation le 27 septembre fële ca place de l'Obélisque loolu nag ki nga xam ne moo di Papa Djibril Fall ginnaaw ba mu attaqué président Bassirou Diomaye Faye xam le ne carrément dañoo bëgg a caxat-caxati réew mi dañoo bëgg a violer charte réew mi danañ génn dem ci international bi yëpp porté leen fa ay plainte wane ne carrément Bassirou Diomaye Faye dafa ñëw ngir yàqate Sénégal ay waay buñ jóge ci loolu jàll ci Maître Ngagne Demba Touré moom nag annoncé nañu ne carrément Bougane Gueye Dany balaa yàgg dara des na ko teg loxo ndax ay mbiram leerut alalam ji bari ji dina leeral fan la ko jëlee nag alal ji bari na gaaw na te mbir Bougane dara leeru ci loolu day na war de Bougane Gueye te yàlla xam na ne carrément nag loolu moo tax jamono ji Bougane di njëkkante di jaay làmmiñ wu rëy ngir bëgg ñu jàpp ko ci ay wax balaa ñu koy jàpp ci ay jëf ndax ay jëfam dafa luus dafay jëf yoo xam ne si ne bis buñ ko ci toppee Bougane ci koso bi la jëm Bougane borom jooni borom wari borom wit fee ki nga xam ne moo di Maître Ngagne Demba Touré teg na ci moom lu diis ndax Bougane boo leen ko déggee chaque jour li muy wax mooy ay daggati juuti lañ dénk réew mi dañoo incompétent mënuñoo doxal benn business waruñu leen dénk réew mi Ngagne Demba Touré xamal na ko ne carrément réew ay businessman yoru ko ndax ñaata réew lañ fi jox ay businessman yu yàq ko du jeex ci réew mi te yaa ngi nii business yi ngeen da nga ko doon doxal ana wari daanu na ana wit fee daanu na ana jooni daanu na ndax buñ la joxee réew mi tamit doo ko daaneel comme noonu loolu moo jaaxal askan wi yëpp nag loolu waral ñu war a tey ci mbiri Bougane Gueye Dany ndax moom day wane ne dafa am xaalis di pukk réewu ko ne am na alal kon war nañ ko mën a dénk réew mi te réew mi joxewuñ ko nit ci am alalam ndax Macky Sall buñ fàttalikoo bi muy toog ci pouvoir bi nee na mi ngi 7 milliards ci compte banque am kon bu doon alal rek mooy defaru réew Macky Sénégalais yi duñ ko mere ba koy tegg ci bopp réew mi Ngagne Demba Touré yemul ci loolu nee na Bougane Gueye heure boo bëggee débat face man ak yow wooma si sa télé boobu nga teg sa journaliste yu la neex ñu jàkkaarloo man ak yow ma wan ne la amoo xam-xam te man maa gën a néew xam-xam ci biir Pastef la ilaha illallah Bougane wat de bu ci dugg de man de loolu laa lay digal buñ jóge ci loolu accéléré laa ka danse comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye di defee kaful fawuluwul caaxaanul ci élection législative yi jàpp na ko le 27 incha allahu octobre dinañ tàmbali li nga xam ne si ne moo di campagne bi collecté ko le 15 novembre noppalu xëy la 17 daal di dem nag jublu ci mañ gàcce yi ku man sa moroom duma ku man sa moroom duma amul yërëmaate ki nga xam ne si ne moo di Bougane Gueye Dany nag ñi ngi koy yalwaanal ngir yàlla coalition bi nañ ko teg tête de liste ngir mën a buruxlu ci pilifor reste yi ndax Bougane bu dee moomu neen du am dara ndax ku ne xam ne ne commune bu Mermoz Sacré-Cœur bi mu koy xëccoo Bougane 611 personnes kese ñoo ko wooteel kon kooku mënut a amul koñ bay am assemblée nationale buñ jóge ci loolu daal di jàll ci Pape Abdoulaye Touré moom nag confirmé na plainte bi nga xam ne déposé woon na ko ci kaw Antoine Félix Diome ak mboolem ñi bokkoon ci torture bi ñu ko doon def ndax xam ne ne carrément bu doon moom kese mën naa teggi tànk mais xam ne ne Sénégal yëpp affaire yi daf leen a métti te jamono ji ñoom dong ñoo am possibilité pour mën a déposé plainte muy ñu doon torturé ndax ñi si des ñëpp li nga xam ne si ne moo di loi bi ñu woote woon di amnistie dafa effacé seen i mbir mënaguñ koo régler tànk li nga xam ne si ne moo di waa Pastef amuñu majorité ci assemblée nationale moo tax askan wi la 17 buñ ko foowee mbir mi daa war a leer ndax lépp dafa war a naññ ci penc mi la 17 amul amut caaxaan na ñëpp génn massivement dem woote ji ñu fal assemblée nationale majorité bu ko defee ñu mën a régler réew mi lépp jub kocc tegewaat ci rang yi buñ jógee ci loolu tarxiisaat ba ci Ngagne Demba Touré xam le ne système bi fi nekk carrément bàyyeeguñ xam le ne waa Pastef bu leen teggi seen i tànk bu leen yoxi bu leen gëm ne mu ko gañeeguñ ngeen combat bi takkaat leen si ni laxasaay ndax système bi dafa yaatu te përeeguñ pour bàyyi nañ concentré wu ci élection législative yi te li munta ñàkk mooy faaw ñu leeral alali askan wi dërëm bu ne fa mu dugg daa war a génn leer nañ ndax xam le ne carrément alali askan wi Bassirou moomu ko Sonko moomu ko loi moo tënk xaatim wax ne carrément bépp président bu fi ñëw da ngaa war a xool ñu yoroon réew mi ci yan anam lañ ko yoree alal ji nag dugal nañ ko fañ ko war a dugal lépp lu ci dugg fu mootu dugg daa wala leer kon nag Bassirou na leer Ngagne Demba Touré yemul ci loolu nee na Bougane Gueye heure boo bëggee débat face man ak yow wooma si sa télé boobu nga teg sa journaliste yu la neex ñu jàkkaarloo man ak yow ma wan ne la amoo xam-xam te man maa gën a néew xam-xam ci biir Pastef la ilaha illallah Bougane wat de bu ci dugg de man de loolu laa lay digal bu jóge ci loolu daal di jàll ci gardien président Macky Sall bi nga xam ne si teg dañ ko loxool ñu koy woowee Siron daal ba ko gars yi jàppee ndekete lañ fekk ci këram ci ay passeport diplomate kenn xamul nu mu toll Siron yemul ci loolu mais ay matériel électronique liñ ci yor kenn xamul nu mu toll ay arme Siron daal lépp la gardé woon ci këram ndaxte Siron li gars yi di dem lépp moom mi ngi des continuer nekk ci fonction de état di ko fayal ndox ak courant ak lépp te nekkutoon lu dul
simple gardien bu président Macky Sall si doon yemut ci loolu mais waa dig biñ koy jël si da doon jàppante ak ñoom dañ fa dóorante ay coup ba seen yaram tàng jër ñu doog koo taxañ daal di yóbbu boo yëgoon teel a nangu rek ndax teel a nangu day yombali duma buñ jóge ci loolu daal di rataxlu jàll ci ki nga xam si ne moo di Pape Alé Niang moom nag ma ngay def liggéey bu am solo ca RTS ndax jënd na ay voiture maanaam ay oto ay ndaamar jox ko personnel ba fa nekk ngir seenu liggéey gën a mën a ñoŋ gën a mën a jàppandi macha allah lii la ñu séntu ci yéen képp kuñ fal liñ bëgg ci yow mooy liñ la dénk nga teg ko ci yoon jàppale ña nga jiite fexe ba seenu liggéey jaar yoon te bu kenn luubal nag lépp teg ko ci yoon buñ jóge ci loolu daal di jàll ci ki nga xam si moo di Mame Birame Wathie moom nag xam na leen ne carrément coalition bi gaa yaa ngi jéem a raayante mais fay mujj du neex ndax ñoom seen biir kenn du ci nangu sa morom jiite la lu dul ne dañoo am dem ba seen kilifa gëla ñu liggéey loo muy président Macky Sall mu joxoñ leen ki ñu àndal mu jiite leen ndax coow li li ñu jàpp mooy que ni ñoom ñëpp kenn la ñu liggéeyal muy Macky Sall cey Macky ayooy Macky baal suñu réew mi Macky ngir yàlla demal tabañoo ngir yàlla Macky doyal nañ waaye gars yi la gën a neex ca ndaje ma maître ñëwaat na de maître El Hadji Diouf le comédien du peuple la ilaha illallah maître namoon nañ la maître xanaa da doon soli ginaar maître sa dëkk bi génn na de macha allah sama gars yi foofu lañ safaa wi tëree bis bi ba suba ak jàmm insha allah ñu daje waxtu faram fàcce li gën a fa ci biir réew mi ma leen di fàttali bu dee ko bees nga chaîne bi abonneel da nga like vidéo bu baax a baax da nga partagé ko ndax xibaar yi yaatu chaîne bi gën a am doole ba ñëpp mën a jàpp ci liggéey bi jaa ngeen jëf ba suba ak jàmm insha allah